asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan suñu chaîne sunu Label TV seen rendez-vous matinal bi sunu kaay yi dellu si waat namoon nañ leen mais je pense que namante bi jeex na n'est-ce pas Ourey dellu si waat nañ du dëgg ci jàmm ak salaam julli bi ça s'est bien passé ah ba oui yëpp waaw yow moom démb nekkoo fi waaw xam nga rek yaram bi xawoon na sutante tuuti rek dina sutante ba nii sax damaa jëm rek ñëw comme téléspectateurs yi ñu ngi ñuy jàmbat comme ni nga koy waxee ma ne naa taraxlaayu rek ñëw. démb dama sonn ci appel yi rek. maa ngi sonn waa am na émission sunu kaay. waaw bi ma sama chroniqueur yeeg chroniqueuse yi ngeen baal leen dañoo fër xam ne da leen a bëgg. donc comment faire. fëruñu nag dañoo tooy rek comment faire. donc ñu leen di jaajëfal bu baax ci seen teewluwaay en tout cas di excuser wu aussi ci retard bi nga xamante ne am nañ ko tey qui est indépendant de notre volonté. du dëgg sama chroniqueur yeeg chroniqueuse yi rek ba léegi seen tabaski moo jeexagul comme tous les Sénégalais d'ailleurs. ñu koy remarqué en tout cas ci mbedd bi ci marché yi et partout ñu gis ne sénégalais yaa ngi feetu ba léegi waaw ñu ngi feetu ba léegi rek comme ni ñu waxee woon rek tabaski moom xam nga moom ñetti fan la leneen waaye ñetti fan yi weesu na mos ga mais sénégalais moo bëgg feet nag yéen a ko yenu loolu te dañuy namm tabaski tabaski moom dafa bokk ci ñun dañ koo bëgg da ngeen koo bëgg donc mooy waral loolu moo tax nag ñuy waxtaanee tey li nga xamante ne moom mooy Ndakaaru bu tabaski weesoo parce que gis nañ ne bu tabaski du jot si maanaam foo dëgg sa tànk sax correctement doo ko mën mais bu tabaski weesoo aussi ñu gis ne mbedd bi kenn du fa ne marché yi kenn du fa nekk lu waral loolu waaw balaa loolu damay nuyu suñu mbokku téléspectateurs suñu Label TV yi di amaat mbégte rek ak contentement jàkkaarloo waat ak ñoom kontaan di jàkkaarloo ak yow ndax boobu ba léegi yaa ngi woote di xool ci lan lañ nekk vraiment ma koy rafetlu lool te di la ñaanal yàlla nga yàgg fi te ànd ak wér liggéey bi gën a yàgg sa loxo macha allah li nga ci bëgg yàlla defal la ko maa ngi la koy ñaanal ci barke weeru tabaski bi donc di ziar ñëpp comme ni ngay waxee donc dafa nekk loo xamante ni bon Sénégal je pense que loolu min nañ ko bu tabaski jotee moom ci ngay xam ne Dakar kenn dëkku fi ñëppay dem liggéeykat yeeg jaaykat yeeg donc ñi nga xamante ni aussi tamit ñoo nekk ci biir Dakar ñu ci bëri dëkkuñu fi donc mooy waral bu tabaski passé rek buñ ne suba la tabaski guddi gi day metti lool balaa ngay ñibbi da ngay am problème parce que yoon bi day xat boo xëyee ci bisu tabaski bi doo gis ñi nga war a saafonteel parce que la plus moitié de Dakar dem nañu julli ji. est-ce que moitié bi est-ce que duñ ko def trois quarts yi boo ba tey mën na nekk parce que loolu moom mën naa déjà bi may xëy si di liggéey rek loolu daf koy wane tali bi embouteillage bi mu daan am amu ko tali bi féex na yoon bi féex ne 10 minutes mën nga jógee Rufisque yegg si Dakar donc moo lay wan ni dëkk bi ñi fi dëkk bari wuñu Dakar voilà alors qu'en temps normal di nga def ay heures si yoon bi quand même waaw mooy li ma la wax rek comme bërki démb déjà xëy na bokk na sax ci li ma tawat man parce que avant nga egg sa kër rek yow mi da nga am problème mooy si vendredi bi bi ma lay message naan laan maa ngi nii di dooru dugg sama kër nga ne ma maa ngi sama buntu kër te maa ngi yow ñoo fi quitté ndoo defe naa ne xaar nañu oto ba sonn amuñu ko aussi tamit avant ñu yegg presque def nañ 4 heures de route mënuñu yegg diggante bi nga xamante ne 10 minutes bu embouteillage amul mën nga yegg donc cela veut dire que problème am na voilà d'accord la Ourey donc comme ni ma leen ko waxee tey dañuy waxtaanee li nga xamante ne cas bi tey mooy Ndakaaru bu tabaski weesoo ndax Ndakaaru moom comme ni ko Ourey waxee kenn dëkku fi mais tamit ñu nar ko xool nag ci pàcc yu bëri mais déjà environnement bi je pense que waxtaanee woon nañ ko fii environnement bi doon ñaan en tout cas sénégalais yi ñu bàyyi xel ci environnement parce que dafa am importance aussi ci dundu nit léegi nag la Ourey yow fi nga jot a jaar xool lan nga remarqué ci environnement bi waaw li ma jot a gis ci environnement bi franchement maa ngi koy rafetlu am na côté yoo xamante ne nag moom am na yoo xam ne ba léegi ma ngi fa des mais franchement ni mu doon amee ni mu daan métte ci sénégalais yi après tabaski ren ji gisuma ko ndax nag même le jour de la tabaski man damay dégg oto bi di pipe ñu naan génne leen mbalit yi donc am na équipe bu nga xamante ne fii pour bañ a def publicité ñu ngi doon wër ci mbeddu Dakar yi fu ne ñu nga fay dugg di récupérer mbalit yi wax dëgg neex yàlla ay jàmbaar lañu yàlla na yàlla saxal leen ci seen liggéey ñu ngi koy defee ni mu waree donc nag ni ñu daan amee problème di gas ay pax ndox yi di tasaaroo ci mbedd yi doo xam fan ngay tuur xam nga ñi ci biir kër yi aussi tamit seen mbedd yi da nga daan gis sax muy saxee da daan metti mais ren ji gisuloo loolu ça veut dire que mi ngi avancé tuuti nañu gën a góorgóorlu gën a dëgg suñu tànk parce que nag set dafa bokk ci loo nga xamante ne li ngay lekk mu dugg ci sa biir boo paree am na loo xamante ne mën nga déchet mën nga ko def ci sa mbalit ndànk takk ko sa mbuus boo gisee mbalit nga dugal boo gisul mbalit nga def comme ni ko mag ñi daan defee def doomu taal ba doo sonal benn dëkkandoo parce que yooyu yëpp aussi tamit dafa mat a bàyyi xel donc ndox yi ñuy këpp ci mbedd yeeg yëpp yooyu moom
franchement ren ji moom gis naa ci loo xamante ni daal liggéey bi moom jaar na yoon. waaw comme ni nga ko waxee surtout damay wax ci sax yi. parce que da nga daan gis après tabaski. koñ yi boo fa duggee. da ngay gis seen mbalit yi parce que dañ koy génnee seen kër yi parce que duñu nekk ak sax yi ci biir kër yi. dañ koy teg ci mbedd bi mais da ngay gis ne sax yi da ngay romb wala boo rombee tu es obligé fatt sa bakkan pour mën a jaar. man nag puisque comme ni nga ko waxee fu ne laay dugg. profité naa dugg ci yenn suñu koñ yi xool parce que nag amoon nañ fi benn responsable bu mairie bi bu fi ñëwoon toog bi madame waaw voilà bu ne woon en tout cas daal promettre nañu que mbedd yi du tilim donc jóg naa ak sama tànk quand même dugg ci biir koñ yi xool mais franchement mën nañ ne ramassage poubelle yi en tout cas jaar na yoon et man li ma njëkk frappé mooy à 1h du matin veille tabaski oto mbalit bi dafa romb klaxonné à 1h du matin et ça n'a dérangé personne en temps normal da nga naroon gis nit yi di kaas naa lu tax oto mbalit di ñëw à 1h du matin du ñu déranger mais à 1h du matin ba mu klaxonné kan waxul sa morom jógal génnee sa poubelle donc on a vu que tout le monde est sorti xam nga pour këpp seen poubelle yi c'est vrai le jour de la tabaski ñëwul mais le lendemain dafa ñëw et je pense que 2 fois de suite la ñëw pour ramasser quand même ordures yi ñu gis na tamit mbedd yi set na bari nañ ko et je pense aussi suñu émission bi am na ci wàll bu baax parce que suñu koñ d'habitude gars yi dañ doon gas pax bi mënoon na fa def ay semaine ñu def ko dépotoir mbalit di sorti et tout mais j'ai remarqué que d'abord ñi gas bëriwul 2 par exemple koñum lumu benn gas la ñuy am ñëpp ñëw raye foofu noonu yóbbu xar yi mais le jour même dama gis ne dañoo kii suul carrément pax yi donc pax yi ñu gasoon yëpp le même jour dañ ko suul et donc je pense que ne suñu cas yi am na njëriñ ci askan bi gaa yaa ngi suivre instruction yi dalay wan ne aussi tamit ñu ngi liggéey parce que lu ñu daan jooy pendant des années at bi ñu ñëw gis mu nekk lu nga xamante ne vraiment kenn jooyu ko te dañ leen di féliciter ñu gën a góorgóorlu parce que environnement dafa bokk si lu nga xam ne si dundu doomu aadama environnement bu set surtout période bi ñu nekk mu nekk période nawet parce que d'habitude loolu moo daan indi sax yi parce que da ngay gas nga jël mbalit yëpp nga dugal am na dëkkandoo boo xamante ne fexe na ba génn mbalitam mu dem feneen foo xamante ne du la déranger mais yow def nga ko foo xamante ne ni bu tawee tey ji sax yi fii ñëpp lay déranger wala bu indee canalisation yi nga xamante ne surtout suñu côté Rufisque beek yooyu noonu dañuy am problème yooyu noonu bu tawee mën na indi benn tilim boo xamante ne salte ndox yi day dellu si waat donc loolu noonu dafay am ay bactéries yu muy àndal xam nga boo lekkee doo mën a lekk sainement parce que tout le temps benn odeur mi ngi lay sonal comprendre nga donc yooyu noonu yëpp tey jii dafa mel ni ren ji daal gisuñu ko waaw macha allah daal mais bu fekkente ne am na tamit bariwul parce que da ngay romb ñoo xamante ne aussi tamit ñoom ba léegi ñu ngi këpp mbedd yi ci ndox yi ci mbedd yi dama xamul nag xëy na dañoo jotagul ci émission kaa yi non jot nañ ci xëy na dañoo yéex a appliqué am na ci ñoo xam ne dañuy yéex a appliqué seen application c'est vrai mais daal ñu ngi leen di félicité bu baax nii ñu ko defee nii topp ko ren ji yal na yàlla yokku seen ay matuwaay yokku seen ay maanaam liggéey li ñu war a seen ay outils de travail bu ko defee ñu gën a mën a yokk li ñuy def bu ko defee Sénégal gi yëpp nag mën a set bu baax a baax kenn dootul jooyati mbedd kenn dootul jooyati espace vert yi ñu war a toog ak yooyu noonu parce que d'habitude yooyu noonu yëpp dañu taal na nga gis benn espace vert bu ñu defar ba mu rafet mais nga xëy gis ko fa def benn pôle mbali ñu def ko nag kii nag këpp dépotoir bu déchet voilà parce que même si seen point de rassemblement collectif yi ñu wax foofu tamit jot naa fa jaar c'est vrai que nag yenn image yi nuñ ko mën wane parce que duñu leen defaral publicité bi nañ ñëw en tout cas ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw du dëgg waaw yoon la dañuy ñëw sax ñu publicité leen dañuy ñëw voilà donc même si seen dépotoir yi point de rassemblement yi jot naa si visiter ay 3-4 mais da ngay gis ne tamit poubelle yi nekkuñu foofu yëpp déversé nañ ko raxas nañ foofu aussi ba mu set amul odeur amul dara donc je pense que nag ñoom ñu ngi liggéey pàcc bi si des mooy population bi yar seen bopp ci li nga xamante ne effort yi nga xam ne au moins état bi ñu ngi koy def par rapport ak environnement bi ñun tamit ñu jàppale leen ci liggéey boobu noonu bañ di sànni comme ni ñu ko waxee woon ci mbedd yi ak vraiment di defal sa kër bàyyi si biti maanaam set si biir ba pare tilim voilà tilim ci biti voilà setu ginaar comme ni ñu koy waxee léegi nit ñi ñoo war a yaraat seen bopp mooy day revenir ci li ma la wax léegi nii parce que ma doon bañ jaar ci
wax jooju kàddu boobu noonu mais il faut que nit ñi yar seen bopp parce que mooy waral bu ñii di gas ñii di suul am na ñoo xamante ne wax dëgg neex yàlla mun naan je peux dire que 90% sénégalais yi yeewu nañ ci côté boobu set nañu def nañ lépp damay bañ la Ourey 90% bi dañ koy bañ des dama koy bañ yow tamit bu doon 80 parce que xam nga lu tax xam nga lu tax man romb naa sama koñ gis koo xamante ne mu ngi këpp ndox mu ngi këpp ndox ba léegi kooku donc buñ naan nañu yaraat population bi nañu yaraat seen bopp ñooñu nga xamante ne tey jii ñii fexe nañu ba seen mbalit ñu defar ko ba mu baax joxe ko seen ay ndox ñu xool fan lañ koy tuur mais moom xool loolu xool na ni ko arrangé mu xëy rek ko sotti ko ci mbedd mi te ndox mbedd ñëpp fay jaar. est-ce que du ñàkk xam tamit mbedd non loolu du ñàkk xam nga seen nit di dox di ñëw nga yor sa siwo ndox sotti calculer woon ne kii mën nga ko taqal te mbalit ndox moo xamante ne bu wowee su ngelawee tey jii boo ko nooyee yow mi mën na la indil feebar mais quand même loolu du ñàkk du affaire yu ñàkk xam peut-être yaroo sa sago la rek man loolu laa ko jàppee franchement surtout aussi ñu bàyyi xel comme ni ñu ko waxee sànq période hivernage lañ nekk donc eau stagnante yi day tax yooyu gën a voilà palu baa ngi fii buñ ko fàtte y a aussi une épidémie de grippe y a aussi le corona comme ni ñu wax que moo ngi fii il faut que nit ñi tamit bàyyiwaat tuuti seen xel si seen comportement par rapport ak l'environnement bi parce que ce sont des maladies yoo xamante ne set daf cee am wàll daf ci am yoon daf ci am wàll te bu si nekk rek mettiwaay boo xamante ne tu vois war nañu def tout pour que vraiment maladie yooyu reculer au niveau de l'Afrique surtout que en tout cas le palu tue beaucoup de personnes fii nii au Sénégal xam naa on aura l'occasion d'en parler ci beneen kii émission c'était juste pour wax leen ne que il faut que ñu bàyyi xel ci voilà ci maladie yooyu ne ci période boobu lañ toll voilà léegi nag dama am sama ay naataango yoo xamante ne quand même dañ may suivre démb ñu ne ma tata gëj nga ñëw tegal dessin animé waaw man mi sax na moon naa ko waaw ñu ne tata gëj nga ñëw tegal dessin animé boo defaatee ma ne démb rek woo nañ ma ne ma waa gisuñu émission bi ñu rediffusion lañ gis te boobu seetaanoon nañ ko ma ne ko effectivement mais tey di ngeen am bu bees tàq bu ñu dajji si paquet puisque ñoom dañoo safoo sunu kaay tànk loxo nopp bakken baat bët gémmiñ la Ourey est-ce que mën nga ko bu baax defal ma xool mën naa ko c'est que nag xale yi fowatuñ de te lii dañ ko daan fowee ñun xam nga mais démb dama ci test sama njaboot gi démb dama leen teg mais leen kaay leen tànk loxo nopp bakken baat bët gémmiñ mais pour ñu def ko problème la fukki bukki guddi fukki bukki bëccëg moom démb boo ko fekkoon sama kër gi da doon toj démb xale yi pour ñu prononcer ko c'est tout un problème te ñun loolu yëpp dañ ko daan foowee juste pour xam nga suñu communication waxtaan entre famille entre doom ak waajur xam nga yooyu noonu ci dafa daan bokk ci kaf bu nga xamante ne da daan nekk ci entre parents ak doom comprendre nga ñoom léegi ak yooyu waaw léegi yeeg yooyu noonu donc léegi xale yi talatuñ ko réseaux sociaux yi lañ tal du dëgg réseaux sociaux yi tamit xam naa dinañ leen kaa xam nga tey façon dessin animé yi dafa baax parce que da leen di jàngalaat lu bëri ci suñu baatu ay olof xam nga démb maa ngi wax sama benn neveu ma ne ko kaay parce que da nga leen di dajale ñoom ñëpp nga teg temps olof Njaay nee na kii naan mag mat naa ba cim réew après ndànk ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xam ban kàddu nga war a wax la olof Njaay wax ak ci lan nga war a bàyyi xel donc yooyu noonu dafa nekk yoo xamante ne comme amatuñu temps ñun pour def ko dessin animé yi am na ko donc dañ koy tegal suñu njaboot gi parce que am na solo d'accord kon nag comme niñ ko waxee yéen a ngi seen émission sunu kaay yi tey ñuy waxtaane li nga xamante ne mooy Ndakaaru bu tabaski weesoo ñu doon wax sànq wax nañ ci li nga xamante ne mooy environnement bi ñu ñëw tamit si li nga xamante ne mooy transport transport est-ce que yaa ngi gis transport yi pour ñëw dama am problème bi may ñëw dégloo li ma la wax malgré que tali bi féex na su ma la waxee ban heure la am oto jóge Rufisque tey jii da nga naan déedéet te d'habitude su ma ko daan jël heure boobu damay tardé mais instant bi maa ngi ko jël ay presque 9h moins 10 moins 9 laay doog a am taxi boo xamante ñun dañ ko bokk pour ñëw parce que oto amul mais yegsi naa fi avant 9h30 9h10 laa fi yegsi xam nga ne tali bi féex na mais balaa ngay am oto c'est tout un problème oto yëpp dem nañ
voilà. C'est vrai. Donc transport fi mu toll nii ñëpp am problème mu transport. Loolu c'est vrai parce que démb man bi may ñëw j'ai fait à peu près 45 minutes ci arrêt bi. doo gis oto non doo gis oto boo arrêté taxi c'est quasiment le triple de li nga xam ne moom nga war a fay en temps normal. waaw mais bul sonn loolu dafay am par force xam nga lu tax ñoom dañuy profité ci occasion yu mel nii. daal léegi Sénégal kañ ngay bàyyi profité ci occasion. xam nga la dernière fois avant ñu dëgmal tabaski bi. ci semaine boobu noonu waxtaan nañ ci. ñuy wax affaire cherté de dundu geeg yooyu noonu ba indi beeg ci transport. ci transport yooyu. mais instant bi bu fekkente ne tey jii xam nga la dernière fois mën nga fay 1500 mën nga fay 2500 pour diggante fii. rek ak Castor. dafa metti fii ak Castor nga xam ne mën nga ko dox mais naaj bu tàng moo lay jàpp ba da nga bëgg jël taxi. bu amul 2500 doo dem mais jamono yi nii dañ koy gën a yokk ndax oto amul. léegi nag da nga yow. dañuy xam ne dañoo ñàkk pexe. dañ ñàkk pexe. il faut ñu xëy. léegi nag yooyu noonu nañ foog ñu def ci attention ay riba la de yu ñuy lekk que ça soit très clair. nit ñi moom nañu moytu loolu. Mbadu riba la. riba la de. defe naa ni nga ni naa leen nax par force lii de fii laay weñ seen loxo. par force lii ngeen di fay pour dem nangam ak nangam. pour dem doxi seen ay soxla. mu wóor leen ne yow lii 1000 francs boo ko fayee nit ki mën na yegg fi mu jëm. nga fayee ko 3000 francs gasoil demul fenn. cherul. tali bi féex na bay bëgg a dee. boo dawee 2 minutes nga yegg fi nga jëm. mais yow nga jël nit ki taxé ko loo xamante ni c'est pas du tout normal. et du taxi yi kese même 2 roues yi. 2 roues yi ñoom tamit boo leen jël waaw actuellement nii ñoom sax dañ cee wàll si. dañ ciy yokk. waaw ne ko dañuy yokk boo waxee ñu ne la non. mais bon Sénégal moo demee noonu xam nga lu tax parce que dañ leen cee bàyyi ba mu ëpp. parce que am na loo xamante ne man damay ñaan gouvernement bi mu dimbali ñu ci loolu yal na yàlla def ñu soppeeku un jour ba bu événement amee. ak après événement ñuy profité ci occasion yu mel nii. di ñu bëgg a lor. yaa ngi dégg dafa am yoo xamante ne jar na sax di bàyyi xel. di leen arrêté di laajte ñii ñaata lañu fay diggante bi ak bii non jar na ko. jar na ko loolu kaa lay doon de. kaa la mais jar na ko di laajte gars yi lu ñuy fay loolu. kaa lay doon de non dafa metti parce que mënuñu chaque événement rek nit ñi dañuy sonn ci fay transport. te gasoil bi bougé wul. yokkul de essence yokku mais gasoil moom yokkul. te transporteurs yi la majeure partie ñoom gasoil bi la ñuy utiliser. tali bi xatul diggante fii rek ak rond point liberté 6. mais soriwul. Normalement boo fayee 700 francs war nga mën a dem. mais boo fayul 1500 doo dem. pour quelle raison. parce que lan dëkk bi dafa ñàkk oto ngeen profité ci occasion pour lor nit ñi ak ni dëkk bi méttee. xamu leen fan la poos nit ki toll ngeen ne ko dee te mënul ñàkk pexe lay def ba dugg ci oto bi dem yoonam parce que mi ngi tardé lay bañ peut-être. waaw mais Houraye man sama question mooy est-ce que ni transporteurs yi di manko di yokk seen prix yi. est-ce que tu vois parce que ñoom ñëpp a koy déggoo ñoom ñëpp a yokk. est-ce que il n'est pas temps aussi que population yi nga xamante ne ñoom tamit ñu manko ne prix bi lii la. peut-être may nañ leen maanaam foo war a fay 1500 ñu ne la bon may nañ leen ngeen yokk ba 2000 mais bu ngeen ko weesee ñun duñu jël. amul may naa la nga yokk ba 2000 amul loolu. non c'est maanaam pour ne leen parce que ñoom dañ lay jox raison comme quoi bi circulation bee tax ils perdent beaucoup de temps si yoon bi est-ce que tu vois donc. y a un circulation ci dëkk bi yëpp. non je veux dire. xam nga avant tabaski bi avant événement yi dañ la naan tali bi dafa xat. loolu dafa xat moo tax ñuy yokk. après événement yi dañuy xam ne que transporteurs yi bëriwuñu moo tax ñuy yokk. mais ñoom ni ñuy manko di yokk seen ay prix est-ce qu'il n'est pas temps aussi population yi di manko ñoom tamit bañ ne prix bi bu ngeen ko weesoo ñun duñ leen jël. déggoo ma de yow sa jëm bopp moo bëgg may échappé. ñoom ba ñu mënoo ñàkk parce que Fatou. boo jugee tey jii sa kër nga ñëw ba rond-point Liberté 6 war ko fay 700 francs pour ñëw fii. wala 1000 francs pour dugg si fii nga xam ne distance bi boo ko doxee mën ngaa yegg si naaj moo lay sonal soit da ngay bañ a tardé. ñu ne la 1500 il faut nga dugg ci parce que liggéeyu jàmbur nga yor da ngay bañ a tardé. mais pourquoi il faut boobu. mais parce que liggéeyu jàmbur nga yor da ngay bañ a tardé te boo yegsee mën nga dajeeg tey jii sa patron nekk en mauvaise humeur mu dàq la. yaa ngi dégg dala koy jaral. def ko mais problème bi xam nga fan la nekk. mooy li may wax ci keroog rek gis nga bu ñu yokkee dara loolu nañ ci état dimbali. parce que ñoom benn bloc la ñuy def waa garage bi déggoo nañu waa garage bi déggoo nañu waa garage bi déggoo nañu. te garage yi ñooy yeba. mais quand même lii nag buñ ne nangam bi moom la ñu war a fay. non dañ koy teggi teg ko ne fii lii la distance bi lii la. parce que boo jëlee tata yokkuñu. non. clando mooy yokku ak taxi. ak taxi. Ndiaga Ndiaye yi yokkuñu pourtant de.
ña nga yem ci 100 francs diggante fii ak Castor yaa ngi dégg mais taximan yi ak clando yi nga xamante ne ñooy dem dëkk ak dëkk ak cag-cag yi man cag-cag yi ñoom kan lañ fi sax ba war a yokku la ba bokk ci système boobu ñoom ñu war a wàññi ñoom ñooy yokku système da nga war a jël taxi pour dem sa yoon 1000 francs mun nga ko fay cag-cag mooy ñëw ne la boo mu fayal 1500 doo dem parce que lan 2 roues dafa wóor waaw mais na ñoom dañ la naan ñoom ñoo gën a gaaw nag waaw mais non bu ñu gënee gaaw dafa wóor kaaraange da cee ne mais man toujours sama question mooy nekk est-ce que du ñun population yi ñoo war a mën a fajal suñu bopp yenn yi au lieu que ñuy xaar état bi parce que naka lañ koy fajee à chaque fois mais je me dis que solidarité bi foofu lay amee am loolu mooy cas bi il faut ñun tamit ñuy des fois ñu jël risque yi et souvent de dire que ni non mais ñun tey jii damay comme ni nga wax rek dinaa taxaw ma ne non mais benn oreille dina ñëw taxaw ne calculer man sama temps sama patron sama li da ciy dugg dem donc nu muy def waaw mais même s'il le faut ñu teel a yeewu teel a yeewu ba bu dee dañoo nar a teel a yeewu ñu teel a yeewu ñu bàyyi leen foofu ñu xool est-ce que bu ñu toogee toute une journée te amuñu ay clients yu leen jël est-ce qu'ils ne vont pas revenir à la raison c'est-à-dire sama problème yëpp man daal nekkul foofu xam nga fan la nekk mooy ci garage yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy yeb oto bi bu ñu paree dañ leen di fay ñoom bu dee taxi la 1000 francs wala 500 après yow nga war a fay waaw coxeur yi déjà ñooñu sax ñoo njëkk a yokk ñooñu ñoo yokk mais dama lay laaj coxeur yi ñoo yokk fonction la moom mooy sama problème bi coxeur amuñu fonction léegi yow coxeur bi nga xamante ne moom mooy nekk ci garage bi di imposer fukki coxeur taxaw kenn ku nekk taxi bu ñëw mun la yebalee 4 clients mais yow ñoom buñ fa nekkee ak buñ fa nekkulee bu client ñi da ngay yeb parce que da ngay liggéey client bi daa war a dem coxeur yi lañu war a génn ci kii ci garage parce que ñi ngi sonal nit ñi ñoom ñooy yokk voilà des fois coxeur yi ñooy yokk des fois nee nañ ce sont des anciens chauffeurs ñoom ñooy retraité dem foofu noonu voilà di def ay coxeur moom du profession parce que il faut que nit ñi xam ne boo ñëwee ci arrêt bi yow mi nga xam te ne yaa yor oto bi ñu coxé la ñàkk laa coxé yow client bi day dugg donc je vois pas leur utilité foofu ba ñoom ñu war a di fixer prix yi donc je pense que coxeur bu demee bay fixer prix par rapport ak benn événement soit oto ñàkk na wala nu mu tuddati tali yi xat na population bi si boppam ñoom tamit il est temps que ñoom tamit ñu réagir ñuy bañ a di subir tout le temps di naan état bi il faut ñu jóge ci point boobu maanaam su ma nee état je veux dire pour état yi dimbali ñu ci genre coxeur gi nga xam ne ñooy lor nit ñi ci garage yi ñu jël leen fi beneen fonction bu ñu leen jox wala soit ñu dem xool ñoom lan la ñu war a def parce que boo liggéey ba retraite da ngaa war a dem noppalu ji mais pas nga ñëw di yokk suuf ay xale yu góor du paa yi kese de am na garage yoo xam ne ay xale yu góor yu leen léegi waaw moo tax nag ñu war ko fee jëlee xale yu góor yi am seen doole ñu dem daani seen doole port baa ngi nii boo fa demee yenn di nga am lu ëpp 1000 francs yi ngay encaissé fii di lor population bi oto bu ne nga encaissé neex na de te doo oto bu ne doo sonn léegi yow kon yow fas yéene woo jigéen ci loolu yow fas yéene woo ci jigéen mais daal li ma ci mën a wax mooy nañ ñu dimbali coxeur yi jóge ci nu mu tuddati arrêt yooyu noonu yaa ngi dégg ñi nga xamante ne ñoom ñooy yab di dem ay Tëngéej ak ay Kër Massar ak yooyu noonu ñu bàyyi leen ñu yeb ndax oto bu taxaw dina gis ko client bu mu yóbbu parce que ñoom ñooy yokku tarif bi ñoom ñooy yokku tarif bi parce que taxi bu fay 4 personnes bu jël 4 personnes day neex aussi ki di transporter de waaw mais ki di transporter moom tey suba am na ko ma wax ne ma nee na ma su ma yebul fii du ma am du ma am parce que 4 personnes nga yeb ku ci nekk day fay 1250 boo kii coxeur bi da nga koy jox 1000 francs yaa ngi dégg wala nga jox ko téeméer boo duggee péage da ngay fay 1000 francs boo wàccee péage alkaati da lay jàpp yaa ngi dégg kooku léegi lan lam kon kay nañu bàyyi coxeur yi dañ fi génn ay papier yu mat defuloo infraction alkaati du la jàpp waaw mais buñ la gisee nga nekk clando dañ lay jàpp tamit loolu nit ñi xam ko kaala dañu naan alkaati c'est vrai mais quand même non ñoom defuñu dara seen liggéey rek la ñuy def maanaam bu la alkaati jàppee boo nekkee ci yoon du la téye boo nekkul ci yoon da lay téye voilà say papier bu ma tee tamit donc yooyu daal moom nañ buñ coxeur yi daal nañu jóge ci place yooyu dem seeti beneen liggéey def yow coxeur yi dina am nu ñu def ak yow xamee nañ la oreille kaay yi chaque jour mu xuloo ak ñoom je pense que la oreille nee na soppil sa jikko soo bëggee am lu baax jikko mooy nit waaw jikko mooy duñu jéem a soppi ñun tamit suñuy jikko ci bàyyi tabaski bu jotee ñu jël une semaine si jikko yi la bokk ñu ñëw liggéey si mbedd yi foo romb amul kenn boutique yëpp tëj nañ ñëpp si liggéey bi économie maanaam économie bi sénégalaise bi dafa war a tourner mënuñoo nekk ci période bu difficile lépp dafa cher ñuy xaabaabal nag tabaski benn fan la moitié fan sax bu ñu bëggee wax xëy na li ma dal moo leen dal mais man xam nga mënumaa ñàkk ñëw sinon mënoon naa gën a tëdd ba sama yaram gën a nooy de parce que damaa sonn de dangaa sonn moo tax doo jóg liggéey waaw mais économie sénégalaise bi mais loolu laa comprendre
xam nga xam ne aussi tamit suñu mbokk téléspectateurs yi tamit nam mën nañu émission kaay yi moo tax ma rek forcé tak samay daal ñëw na ñëpp def noonu est-ce que Sénégalais yi ñu forcé tamit ñoo commencé waaw mais loolu mooy yoon parce que nag tappale dafa xaw a bëri parce que tappale bi la wala bëggalu nooy bëggalu yomb am na ñoo xam ne dañu bëri tappale même ci seen bërëbu liggéeyukaay dañ koy wane tappale bu nekkee ci nit ak loo mënti dugg liggéey ba lu mu baax na rax ay tappale waaw Sénégalais moo mën dama biddanti naa wax ne damaa dem fii wala dama dem faa loolu dafa bëri ci société yi dafa bëri ci société yi mais est-ce que après tabaski bi nii question de biddanti la je pense que dafa bokk léegi mën naa ne ci suñu aada la léegi Fatou da ngay gis suñu aada la bokk léegi ci nga tabaski jot da ngay gis ne lépp dafay teg minimum une semaine balaa donc activité yi di reprendre te même activité bi ñuy reprendre petit à petit lay doon est-ce que loolu boo nekkatul aada si ñun maanaam. waaw mais ñun ñëpp xam nañ ne tabaski bañ ko tàmmee baax na moo tax jikko yi ñu war ko defaraat. moo tax lan la leen tudd wax léegi avant fête 24 heures sur 24 gars yi dañuy tourner. effectivement 24 heures sur 24 après fête bi une semaine boo xam ne dara du ubbi. pratiquement semaine bi si topp gars yi commencé di ubbi benn c'est-à-dire que on est au ralenti. Et c'est sûr et certain que peut-être monsieur Guèye suñu économiste bi ñu waroon jël. dafa am contretemps sinon naroon nañu wax. en chiffre en CFA ban manque à gagner. la ñu am ci commerce yi di tëj surtout que ñun la majeure partie ci secteur informel bi lañ nekk. jamono bi man bu mu fekkante ne tailleur moom moo ubbiwul mën nañ ko comprendre jaaykatu xar bi peut-être xëy na ñi nekk ci marché yi sax am na quelques personnes yoo xamante ne xëy na mën nañ toog noppal ndax li ñu daj mais ci am secteur de travail yoo xamante ne ni nit ñi man je pense que war nañu waaye bàyyi yenn man tappale laa ko mën a tuddee nag su fekkente ne dëgg rek nga bëgg dégg tappale la yaa ngi dégg mais non man tappale ma parce que xam nga yow sa jëm bopp sax xam nga ni man aw ma caaxaan ci sama liggéey waaw d'accord liggéey si moom comme sénégalais yëpp kon yow démb tappale nga doon def kaa nga bàyyi yow xam nga ni man tappale taxumaa jóg xam nga ni man moom ndeysaan fu ma yendu joma ma sonal kon baax na mais daal xam naa ne fii réew mi toll nit ñi mënuñu di wax naan dëkk bi dafa métti ba pare nag ñoom ñëpp ñu teg seen ay activité après fête ñoom ñëpp ku nekk tëdd sa kër une semaine am na ñoo xam ne 1 mois la ñuy tëdd damay noyel ba 1 mois ñoo xamante ne génn nañ Dakar bala ñoo dugg si waat Dakar tey jii dina def 1 mois ci àll bi yaa ngi dégg te pourtant tëj na loo xamante ne am na ñoo xam ne ñu ngi fa doon xëy pour dimbali seen askan donc am na yoo xamante ne am na ñoo population bi am na ñoo xamante ne tey soxla nañu jënd dara parce que ñun ñëpp duñu ay jullit il faut loolu aussi ñu koy bàyyi xel c'est vrai dégg loolu ma wax nee naa la tailleur yi ñoo war a taxaw tey jii toog 15 jours duñu liggéey parce que seen yaram da koy la je suis même pas d'accord que mais am na ñoo xamante ne fi doon nii dañuy toog waaw mais noonu laa ko mën a tuddee parce que après tabaski bi ñoom dañuy feet dañuy liggéey ba jour dañuy jël seen congé ñoom dañuy liggéey ba jour si te liggéey boo gis am na congé imaginel Korité dañ doon liggéey après Korité ñu ngi préparé tabaski dañuy liggéey te fi ñu toll nii bu ñu noppalul 15 jours ak màggal gii di ñëw léegi Sénégal lépp fête lañ ko def lépp fête la lépp fête lañ ko def lépp lañ yenu waaw mais nag du am nag ci yenn sociétés yi parce que nag boo yoree bulletin de salaire mu leer na le boo absenté te amul benn signification dañ lay dagg kooku moom c'est très très clair mais ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yenn bërëb yi waaw di liggéey di jaay di liggéeyal seen bopp ñooñu bu leen neexee ñu tëdd ba heure bu leen neex mais teguñu ko ci yoon parce que nag réew bi bu fekkee da ngaa ubbi dara nit ñi di ci jariñu war ngaa sóor bul ni yow sa affaire baax na da nga dem tëdd 1 mois parce que xëy na am nga loo dépense 1 mois am nga loo lekk 1 mois am nga stock boo dekk sa kër mais am na ñoo xamante ne li ngay jaay soxla nañ ko boo mënul xëy yebalal ku xëy parce que loolu ngay jaay soxla nañ ko voilà yow mi patron bi bu la neexee nga tëdd waaw bu la neexee nga tëdd bu la neexee bu dee da ngaa yor sa lu mat sëkk moo tax nga dem toog tëdd Moussa boo xoolee la tax mu tëj la muy jaay xelam dal na ma nga tewetu sëy na bu toog yoonam newu ci ne xëy di ndekki di añ di reer yoonam newul ci dara voilà mbaadu te mu leer na ko te li muy jaay yow mi danga ko yittewoo man dama ko yittewoo keneen daf ko yittewoo donc nag moom loolu ñoru ko li ko ñor mooy li mu jot a def ci poosam stock bi mu yóbbu ci këram sëy na bu di ko ci mbala bu xaalis bi jeexee ñu doog a dellu waaw mu doog a dellu si waat léegi man bu doon man dafa laa jaaree grève doo ma gis mbaadu bu baax léegi nag dañuy dem xooli tuuti tali bi surtout mu doon benn tali boo xam te ne en général heure boobu noonu yow nga dox mooy gën a gaaw que nga jël oto parce que day am circulation muy tronçon Patte d'Oie bi booy jógee aéroport ancien aéroport bi di ñëw Patte d'Oie et tout donc ñu dem xooli ko après tabaski bi nag nu mu meloon fii en général day am circulation bu bëri nag. Patte d'Oie bi. moo nekk nii. waaw Patte d'Oie moo leer nii. waaw dëgg la.
vois. Fii en général afflux bu mag lay am. mais fii dafa dagatu day à cette heure-là surtout. mais fii oto yaa ngi circulé comme ni nga ko waree. y a rien fii ci route nationale bi loolu amul dara. ak fii ni mu daan xate. voilà ay way xoolal ba ñu yéegi ci tali bi. bàyyi passerelle. yii nii yëpp jikko yu ñu war a changer la. fi nga war a jaar doo fa jaar mukk. donc je pense que li Titi naan soppil sa jikko soo bëggee am lu baax fokk ñu soppi jikko yi. déjà yaa ngi gis ne foofu tali bi amul dara donc après fête bi alors que heure yooyu noonu parce que j'ai choisi heure bi nga xamante ne en général. day fees dell oto dañuy raam maanaam raam bu dee daw nañu. mais je pense que remarqué nañ aussi benn groupe de personnes buy jéggi. te bàyyi passerelle bi ñu leen fa defaral loolu tamit si jikko yi la loolu tamit foog ñu kaa ko yow xam nga ne passage piéton fii yow yaa fi war a jaar même bu fekkente ne oto yi ñu ngi daw de 100 à l'heure yow boo yegsee ñoom dañuy taxaw parce que passage piéton la da nga war yow yaa am droit priorité yaa ngi dégg mais da ngay gis ku bàyyi passage piéton dem ba nga xamante ne fa la goudron bi gënee ñuul mu ne day traversé foofu bàyyi passerelle bi ne day traversé foofu surtout que fii amul passage piéton tali yi moom laa lay wax ni foo xam ne goudron kese la da lay wóor ne rëdduñu fa sax loo xam ne war na faa mën a jaar nga war a jaar ci pont bi nga ne doo fa jaar yenn yi boo fi dee xaru la xaru la moom gaa donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te di jël passage kii yi passerelle yi sauf que des fois nag da ngay sonn ak naaj bu tàng bi ba ci lan moo la gënal tayle sa bakkan ci tali bi mbaadu ak nit ñi dawee mais circulation dëkk bi de moom xam naa ne nii moom bu ko continuer dina neex de nit ñi bu ñu wàccee dañ ñibbi ci jàmm waaw moom daal xam naa ne Moodu moom mën naa toog da ngay naan sa mbokk séeréer yi ñu toog dëkk ba dégg nga pusa ñoom bu ñu demee rek dëkk bi day féex sa mbokk séeréer yi ñoo reefaan ñëpp dem nañ moo tax dëkk bi féex Moodu Ndour borom reefaan dinaa ko indi njàmpe koko moom la bëgg ak mburu yaa ngi dégg ak macaroni dinaa ko yónnee na toog ndax tali bi fi mu toll nii féex na Moodu moom dinaa ko yónnee mburu léegi nag balaa ñuy terminer suñu émission Houraye man tamit bëgg naa nga wax ma par rapport ak situation yi nga xam te ne comme ni ma ko waxee c'est devenu maintenant benn habitude suñu aada la après fête rien tout tourne au ralenti par rapport ak population yi est-ce que tamit il n'est pas temps que ñu conscient que fêtu Tabaski fêtu Korité une journée le maximum et que après cela liggéey bi dafa war a reprendre est-ce que tu vois dafa war a reprendre parce que waruñu nekk fii quand même voilà di xaabaabal ñun dañoo mën xaabaabal suñu lépp xaabaabal loolu ci Sénégal voilà léegi yow yan conseil nga leen di jox parce que il faut ñu bàyyi fête yi ñuy yenn def ko suñu pression sociale xëcc temps de repos yi loolu kaa la quand même jouru Tabaski ay 17 heures dama wax boo xam ne suñu waa kër ñëpp dañ may ree may leen instant bi tàkkusaan passé na Tabaski bi jeex na ku ci jaayoon sa ngor tey yaa ngi rëccu te rëccu fekk na jëf wees képp ku nga xamoon amee woon nga ci bor su bopp commencé naa 10 rëccu jëf fekk na jëf wees lii moo taxoon pression sociale bi moom moo jàppoon doomu aada yi ba bu événement ñëwee dañ ciy nekk di telli ba yanu ci loo xamante ne waruñu ko cee def léegi nag bu passé nga am problème ñi nga xamante ne aussi tamit ñoo nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi am na ñu ci bëri ñoo xamante ne après fête nii dañuy def leen neex de mais am na patron yu am fulla caractère yoo xamante ne boo yegsee dañ lay dàq parce que lii moom mooy règlement bi ba ngay dem wax nañ la ko mais yow il faut nga toog laaxal naan duñu dàq xam na ne man damaa mën sama liggéey kenn du ma dàq non ça ne marche pas comme ça boo demee am maanaam ni nga mën a liggéey niñ la jëlee nga mën liggéey am na keneen ku mën a liggéey boobu boo was loolu dàq ci liggéey Houraye bu fi dàq kenn non kaay moom la metti bu fi dàq kenn bu ma yoroon sama société man ma wax la ne lii mooy règlement bi lii laa la may mu wóor ma ni ma feebaroo dara jotu la da ngaa xaabaabal ba heure bu la neex parce que da nga may jaay da ngaa mën sa liggéey dama lay tegee ne licencié leen donc jël sa morom indi kon yow bés boo amee entreprise gars yi xamee nañ non il faut ñu liggéey recruter day bañ parce que c'est-à-dire lii ma lay wax nii xam nga tey jii nañ waxante dëgg ñam nga bitim réew gis nga tubaab bi ni muy fonctionner yow feet sax doo feetu parce que da ngay liggéey waaw mais parce que foofu xamuñu fête religieuse waaw non tey ñu ngi fête religieuse non je veux dire Tabaski amu fa Korité amu fa tam xarit am na fa ñu ngi koy def man ñaata yoon laa Tabaski mais yow yaay Tabaski mais ñoom xamuñu waaw mais ñoom xam nañ ko dama leen ko expliquer mais dama la ni lu mu ci mën a am yow di nga rayantewaat ba dem liggéey yaa ngi dégg liggéey la am na loo xam ne jaamu yàlla bu waxtu bi weesu na boo xëyee demal nga dem liggéey
parce que liggéeyu jàmbur nga yor même bu dee sa liggéey bopp sax da nga ko war a fonk parce que liggéey liggéey pour société sénégalaise bi la n'est-ce pas mais demal nga dem liggéey lan mooy tëdd di xaama ba déwale déwén léegi balaa ñuy terminer ñi nga xamante ne dañu leboon ñoomin greffage ñoomin bassin ñooñu instant yi nii xam naa ne moom seen xel dalul de wala dal na tabaski waxuma bi ñu jullee tàkkusaan rek sax nag wax dëgg neex yàlla ñuy waajal timis pour mu lëndëm mais bi ñu jullee tisbaar rek ba ñu añ ba pare am na ñoo xamante ne seen fi di toogul ba fii may wax ak yow ñu ngi yenu loo xamante ne billaahi bëgg nañ cee génn jamono ji am na ñoo xamante ne jaay nañ ci seen ngoon ñu ngi koy rëcc jamono ji ñu ngi naan def naa lii ba am lii def naa lii ba am lii fii laa jaar nii lii laa maanaam wax lu dul dëgg ba am li ma bëgg loolu noonu yëpp mu nekk ci sa ndodd yow nga lekk ba suur naan ba mandi sañse ba bañ toog di regretter te firiwoo ci li ngay def wala nga toog xalaat naan Houraye léegi ñëw fëgg sama bunt waaw su ma yëgoon li du ma ko def fekk réccu fekk na jëf wees gis nga nit ñi il faut que ñu toll ci maanaam xaw ma naka laa ko mën a tuddee maanaam dem ba def maanaam mënuma duma def su ma mënee damay def amul diw de ka ñëw toog dina naan moom mënoo woon def li ndax nga am naa nga moom deful loolu loolu deful loolu gis nga nit ñi li waykat bi di wax naan dañu la naan te su doon ñoom duñ ko defee ni ñu ko defee liñ lay digal ñoom duñ ko def nit ñi ñoo war a yeewu te xam ne ay fête yu religieuses yi nañu xam ne ay heure la suñu borom lii la ci wax nañ ko defee ni mu ko waxee li ci des nañ ko tegee ne lu waaye am mën ngaa def amoo tegal parce que taxul kenn dee pression sociale bi ma tuddee sama deuxième toog moo tax ñu bëri nag du ñu mën a en tout cas def li nga xamante ne moom la ñu mën dañuy bëgg a def pour wan nit ñi nekk ñoom tamit ci société bi lañ te am na yu waaw mooy loolu daal xaabaabal bi ak va-et-vient bi am na ñoo xamante ne tey jii bu solu jotee da ngay gis comme supposons je peux mën naa jël exemple ci sama bopp dama tawat ma sol sama benn robe boo xamante ne ni robe jullikaay la bu bleu toog jàpp sama ñàmb kër ga ñëpp solu nañu mais wàññiwuma dama xool ne man wàññiwuma dara non Houraye ma dama jàpp ni rek amoo woon jesner amoo woon cheveux naturel moo ne akama ci bleu voilà donc nag suñu émission bi akama ci yor lu bari à sa fin am naa gélém ba nga ganaar rek ni duñu def li ma ci yor a bari Houraye ñu ñëpp sañ nañu photo def première deuxième troisième sama chérie Fatima sa wujj boobu jox na moom ay mbubb yu riche la ma jox waaw kon baax na Houraye ñu ngi suñu jeexantalu émission mu doon li nga xamante ne moom mooy Ndakaaru bu tabaski weesoo loolu doon cas bi ñu leen indi ñu gis ne que quand même lenn am na ci lu positif mooy que ni dëkk bi set na macha allah mention spéciale ñu ñaaxaat nit ñi rek ñu gënaat xoolaat seen bopp si ni ñuy yoree seen environnement bàyyi lekk sànni ci mbedd yeeg yooyu mais xam naa dinañ si ñëwaat parce que tamit il faut mu am ay solution de proximité pour que nit ñi tamit am fu ñuy sànni seen poubelle yi transport yi ñu gis ne jafe na mais tamit lenn tamit lu positif mooy séeréer yëpp dem nañ tabaski ji dëkk bi féex na mën ngaa dox ba mu la neexee du dëgg ñi nga xamante ne nag moom dañoo dugaloon seen bopp def pression sociale baa ngi seen kaw ba léegi di ngeen fay bor yi ngeen jël la Houraye ma bàyyi la nga tàggoo waaw maa ngi tàggatoo rek di wax sama tonton Ousseynou Thiam na góorgóorlu ba tabaski déwén li mu ñu def ren bu mu ñu ko def ndax moo waroon ren di xar yi waaye dafa ne la ba ñu ren di xar di commencé fees mu yegg si mën a ko tonton looy wax waa koñ bi xaw ma ko Ousseynou Thiam dogo bàyyu xale yi nijaayu xale yi maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax di tàggu suñu mbokku téléspectateurs yi di leen wax rek nit nay def li mu mën ndax boo defee li nga mën wax li nga mën boo tëddee da ngay yandoor ba biddanti sax yaa ngi dégg donc am na yoo xamante ne boo ko deful rek boo ko mënul bàyyil mu sedd parce que àdduna bi nga am ak nga ñàkk doo dee bu mu la jaral lenn yenn pression yi donc suñu borom li mu dogal ci yow rek nangul loolu et puis nga bàyyi mu jàll li ci des dina neex incha allah balaa déwén nga am li nga bëgg yal na yàlla defal ñëpp jàmm ma delloo la sa antenne balaa temps bi duñu gën a gaañ d'accord donc puisque xaabaabal nga quand même comme d'habitude maa la mooy loolu du ma def rek di remercier bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu fidèles téléspectateurs fii su suñu Label TV suñu émission kaay yi l'émission comme ni ma ko waxee matinale incontournable bi nga xamante ne mag yeeg ndaw yeeg paa yi ñëpp di koy xaar ñu leen di remercier bu baax nag ci message yu ngeen ñuy envoyé di ñu encourager di ñu féliciter may sàkku si yéen ñaan suñu Label TV ci kaw si kanam comme ni ma koy waxee ñu nar a nekk numéro 1 mondial man damaa génn Sénégal de 1 mondial laa wax ci kaw loolu nag ma leen di souhaiter une très bonne journée di leen di jox dig daje suba à la même heure 10h ba 11h ñu waxtaanee beneen cas. incha allah rabbi. boo fi solatee weer maa lay
Thank you.